Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Voix du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. waaw léegi mën nañ commencé. waaw commencé waaw. bon asalaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaar ku nekk si tur ak sa sant man maa ngi tudd Malick Mbaye ñu may woowee Moran aussi sama surnom artiste quoi parce que artiste peintre la daan naa def break dance et tout mooy la bon tey nag dañ ma invité woon pour juste ma partager benn connaissance ci benn logiciel mi cinéma 4D voilà léegi avant tout juste mooy commencer di expliquer lan laa defar comme projet pour tey jii nii wan leen ko damay wax tuuti si interface bi maanaam xaw présenter de manière très bref rek interface pour gars yi nga xamante ne tey say ay nouveau lañ ci logiciel ñu mën a comprendre avant ñuy commencer def modélisation ñu débuter ci yenn affaire léegi damay commencer tout en haut ci tey instant yi nii maa ngi doog dugg ci cinéma 4D léegi barre de menu laay am nii moo nekk ci kaw moo may permettre tey say ni ma sélectionner soit fichier su ma waree importer benn texture wala leneen loo xam ne dama ko télécharger woon pour def ko sama matériel bu ma créé moo nekk noonu léegi fii nii damay am sama barre des outils principal dafa constitué différents éléments yi nga xamante ni moom laay soxla par exemple pour su may defar sama scène bi moo nekk nii milieu bi saa su ma sélectionné benn objet pour maanaam def ci sama modélisation fii lay affiché léegi différentes parties yi mu constitué tey ñaari flèches yi moo may permettre tey say su ma defee benn affaire au lieu may def CTRL Z pour retourner en arrière mën naa def clic flèche wala ma delluwaat en avant léegi sama outil de sélection pour sélectionner benn objet soit ma sélectionner lépp soit ma sélectionner benn partie bu ndaw ci sélection bi outil de déplacement moo nekk ni rotation mise en échelle déplacement sur les trois axes yi moo nekk ni samay axe de vision x y z loolu moo tax ñu naan cinéma 4D maanaam trois dimensions yi moom moo nekk ni léegi sama viewport lii mooy sama paramètre rendu tey su may defee benn modélisation pare comme bii instant yi nii defaguma rendu mën naa defal parce que sama plan gis ngeen plan bi instant yi nekkagul tout autour mais foog ma dem rendu voilà comme ça léegi def naa sama rendu léegi tey say su ma doon def rendu tamit mu doon rendu vidéo avant may commencer sama modélisation au préalable pour les professionnels si ngay def fii nii paramètre rendu régler sa base de rendu fii lay régler sama paramètre de rendu lépp avant may commencer def sama modélisation après fii lay déclencher pour commencer à intégrer sama rendu vidéo fii damay am samay objet primitif maanaam objet yi may soxla tout début pour mën a def samay création parce que chaque objet bu may defar rek war na am si benn base su ma koy repérer maanaam forme cube lay jël sphère cylindre tube wala yeneen objet voilà comme fi aussi damay am sama outil yi nga xamante ni mën naa fi jël pour créer la wala après ma fusionner ak samay outil pour mën a concepter benn forme comme à travers outils yi nii révolution surface de subdivision léegi su ma jógee foofu mën naa am fii nii samay caméra
fii samay caméra pour su may def animation mun naa def animation mun naa def caméra visée suivi de mouvement tout à travers yenn réglage yu may def lii fii paramètre bi stop fii laa mën a éclairer sama scène par rapport ak sama lumière ak li sama scène laaj soleil spot visé léegi ça dépend si réglage yi ngay def après pour mën a illuminer scène bi yëpp voilà léegi su ma jigee foofu noonu paramètre des objets lii fii mooy sama panneau objet tey say objet bu ma mën a sélectionné tey say paramètre am fii lay nekk su ma sélectionné benn objet pour importer que sama scène directement daf ma koy indil fii ça me permettra alors su ma bëggoon tey jël benn objet mën a def ko révolution wala leneen fii laa koy jël ma glissé ko si paramètre boobu noonu comme ça ma mën a def li ma soxla ci objet boobu noonu léegi paramètre des attributs par exemple su ma jëloon tey benn objet par exemple ma jël révolution su ma jëlee révolution si paramètre bii nii laa mën a gérer li nga xamante ne moo doon sama révolution wala ma sélectionné benn cube fii laa mën a ñëw si paramètre des attributs bi xool maanaam ñaata arrêt lay am ñaata face wala lu ma ci bëgg régler voilà partie bi fii mooy sama timeline fii laay gérer sama animation vidéo lii nii mooy sama clé fii laay poser ay clé pour mën a poser ay animation en général boo dugg see fii nii du nekk maanaam 418 bi ngay gis nii mais 0 ak 90 frames lay nekk boo ko équivalent à 3 secondes kon 3 secondes ci animation lay tuuti moo tax man lii laa soxla woon ci animation ma yokk ko mais su ma soxla woon leneen tamit mën naa ko yokkaat pour mën a créer animation bu soxla yi ngeen gis ni mi affiche nii maanaam samay objet la samay objet pour mën a décorer samay projet yi ma defar et tout et aussi sama barre d'outils bu may permettre ma travailler sur différentes parties su ma sélectionner benn cube mën naa utiliser bi pour mën a travailler sur différentes facettes yi soit xool ban côté lay commencer il me faudra juste me choisir exemple benn cube de sélection Marwan waaw léegi je pense que mën nga ñu defal benn commencer defal ñu benn démonstration ci benn quelque chose boo xamante ni voilà ok léegi voilà léegi damay expliquer comme genre ni ma def ba créer genre cube parfum bii nii ngay gis nii ci rendu bi ama lancé rendu ba pare voilà léegi déplacer léegi damay sélectionner benn cube pour bañ a bëri doo créer beneen nouveau dossier wala fichier wala grave. waaw voilà wax nga dëgg moo gën léegi xaar ma kii bi sans enregistrer. Allô, j'espère que vous me recevez maintenant. waaw. En fait, je pense que j'avais des soucis avec le micro. Hein. J'espère que tout le monde se porte bien. moo xool kii tuuti parce que d'habitude dama la utiliser ay AirPods mais. Allô? Alors oui. En fait, Lifsa là, bëggoon gën a reconnaître si possible. Lifsa, c'est qui? Lifsa dans le groupe, Lifsa. Waaw, Tafsir. Après waaw c'est Malick, hein? waaw c'est Malick waaw. C'est Malick Lifsa, hein? D'accord. Donc c'est donc je voulais savoir tout simplement. waaw léegi comme parfum bi ma doon créé laay ñëw léegi déjà waaw léegi dama koy rendre modifiable déjà comme outil bi ma la expliqué je pars sur les faces léegi outil bi ma koy utiliser man je sens outil biseau laay utiliser voilà
Visual laa utiliser pour créer samay forme léegi pour ces trois côtés les autres côtés là je vais essayer de faire plus rapide quoi parce que temps bi moo tax voilà. Malick mën ngeen waxaale comme ça gars yi mën a comprendre daal. waaw d'accord je suis désolé léegi outil Visual bi ma utiliser moom moo ma permettre moo mën a modéliser les différentes parties yi nga xamante ne moom laay utiliser pour constituer cube parfum bi ma bëgg defar léegi ba ma utiliser outil kii bi Visual bi voilà j'ai juste cliqué dessus pour maanaam mën a créer partie bii nii yi nga xamante ne moom la utiliser pour créer sama parfum léegi attendez voilà Visual voilà ci voilà ci déplacement voilà léegi pour créer maanaam couvercle bi moo tax ma utiliser c'est que vous me suivez bien ay jégalu de waaw ñu ngi dégg bu baax kay. waaw léegi paramètre bi nii mu dugg nii panneau bi nii moom mooy permettre nga gis différentes parties yi nga xamante ni si lay travailler par rapport ak ci li ma bëgg a defar maanaam vue de face ou bien vue de haut léegi par rapport ak li ma bëgg sélectionner pour prendre une solution plus à l'aise voilà bon je crois que c'est bon comme ça voilà je vais justement partir de cette forme là pour après me créer benn objet léegi matière bi may créer banzi laa soxla woon pour créer matière may dem matière dem banzi pour créer benn matière boo xamante ne c'est un peu transparent pour mën nga créer j'ai pas créé la même forme parce que mooy loolu su ma nekk léegi moom laay glisser te pour juste rendu bi mën ma permettre mu am benn matière boo xamante ne c'est transparent su ma ko kiiwee defee si rendu bi waaw léegi man li ma bëggoon wane maanaam si biir sujet bi faudrait donc que ma def nii non ok je vais passer par là ok léegi deuxième matière bi ma créé comme genre bii nii comme fleur bii nii bu ma créé ka dama kii attendez contrôle N léegi dama dem si samay matériel ma jël disque voilà disque ma dem si paramètre attribut ma yokk les segments à 50 segments de rotation aussi ma def ko ba ma jël bu nekk 100 voilà c'est bon après ma rendre comme modifiable léegi fii nii li may utiliser comme outil pour mën a créer fleur dama soxla woon juste pour créer benn pétale de fleur maanaam benn feuille de fleur kese léegi outil aimant la utiliser
mën naa utiliser M léegi voilà léegi ci paramètre coordonnées yi voilà paramètre des attributs ci laa ko mën a wàññi léegi voilà léegi outil aimant bi la utiliser pour def déformation par rapport à pétale bi moom bëgg créer pour pétale de fleur pour après mun naa ko dupliquer ou bien voilà j'arrondis les formes. Voilà, je crois que mën naa yem fii nii voilà léegi su mu ñëwee ci forme bi là je peux concevoir que mën naa am comme genre benn feuille bee laa gën a jël sama temps mais bii je me suis allé juste ci limité bi léegi après mën naa jël sama benn pétale bi nga xamante ne moom laay créer ba pare voilà. Je vais faire dupliquer dessus, CTRL C, V, après utiliser outil rotation. Rotation, déplacement sur l'axe. Demandez si modification authentique parce que ça me prendrait un peu de temps alors que le temps nous est compté. Alors damay def juste l'essentiel comme ça les gens vont comprendre. Voilà. À savoir utiliser je crois que c'est ça qui est important xam bien outil la utiliser ak bonne méthode la utiliser parce qu'il y a plusieurs méthodes yi nga xamante ni mën na ko utiliser pour def benn création. Voilà déjà là mën naa am naa sama étendue de fleurs par exemple tey su ma ko joxe benn couleur Tamsir dama ko wax en fait man je voulais demander ndax dama jaawale réunion yi wala qu'est-ce qui se passe je comprends pas waaw waaye da ko amee da nga jaawale précis waaw est-ce que jaawale ma réunion yi waaw lu xew foofu justement xam naa ba matul da ngay jaawale quoi am ñun ay développeur lañu wala ay animateur 3D lañ je comprends pas non bëgg naa comprendre exactement si ban phase lañ toll nii quoi peut-être daa am lu ma raw moo tax d'accord naa ay kàngaam ma fi nekk quoi ay polyvalent modélisation bi la ñu nekk quoi ak si animation modélisation 3D modélisation ay diagramme wala ay image quoi ay image de produit loola waaw on peut modéliser tout ce qu'on veut mën nañoo modéliser lépp lu ñu bëgg de mën na nekk ay image de produit mën na nekk lu nekk te instant yow si ban phase nga toll lan ngay modéliser par rapport à notre projet quoi loolaa bëgg comprendre rek de quoi je comprends pas est-ce que jaawale ma réunion yi ban réunion bëggoon dugg du suñu équipe de travail groupe 9 yi wala non léegi nañ ko suivre précis waaw Ndiaye dama jaawale nañ ko suivre wala waaw si continuer waaw daa jaawale groupe yi quoi ok bon léegi sama sol la utiliser pour mën a kii waa pour ñu ñëw
voilà plan laa utiliser fii nii pour def si texture léegi texture bi léegi pour ma mën a am benn environnement bi nga xam ne moom laa mën a utiliser pour comprendre ni nga mën a génn bi nii et tout voilà si loolu laay ñëw léegi loolu benn sujet contrôle N loolu damay utiliser ciel laay utiliser voilà léegi mën naa jël plan mu jël plan moo wàccee ko voilà léegi si sama plan laay def benn texture léegi mën naa créer matière par exemple mën naa jël voilà daneel matière bi am fa voilà léegi pour ma mën a am ciel boobu noonu il faut mu am image mais du n'importe quelle image laay utiliser man ndax faut mu jël image HDRI image HDRI bi moo mën a permettre tey mu mën a am différentes rayons yi nga xamante ni ngi exposé wu ci image bi maanaam nga mën a gis nuage bi clairement léegi damay cliquer beneen sphère après ma dem jëli image HDRI sama machine waaw léegi mën naa sélectionner image HDRI voilà léegi image HDRI moom lay jël mu glisser ko ci ciel voilà léegi su ma defee rond bi ku comprendre mën nga wax carrément commande avant muy continuer lu gën a sori quoi. président la wax non pour gars yi quoi ku comprendre mu wax comprendre bala mu ngay continuer di gën a sori. ok waaw ma ngi baax de continuer ku comprendre dina ko wax quoi. mais kii yëpp tuuti président Mali fa mel ne kii mi fa daw de écran mi fa daw. non dawagul si man de. non dawul de. waaw Malick. waaw man nga continuer waaw continuer. waaw léegi voilà image HDRI bi moom laay utiliser nii pour maanaam mën a am rendu professionnel ci sama scène voilà comme ça su ma defee nii su ma jëlee utiliser image HDRI yi def ko ci objet mën na am ciel boo xamante ni day texture nga gis texture yi nuage yi de la même chose même façon aussi que boo créer benn sol boo xamante ni ça va être transparent parce que boo xoolee da ngay gis kii da ngay gis ciel bi day refléter ci plan bi par rapport ci élément ci matière bi ngay utiliser waaye ciel baa ngi nii day refléter ci élément moom laa utiliser fii nii ak ciel bleu bi waaw pour mën a constituer ciel bi nii ak sol bi lumière pour léegi je vais vous montrer comment je fais léegi tey comme genre lumière bi ma utiliser jotoon naa utiliser lumière mënoon naa ko ne fii benn yoon voilà lumière bi ma utiliser dama utiliser woon sous format def ko soleil parce que lampe bi mën naa ko jël aussi def ko comme soleil léegi visibilité laa dem c'est permettre attribut yi ma def ko volumétrique ma dem objectif lueur 100
mën na choisir soleil 1 2 bleu gris am naa plusieurs choix soleil yi ma mën a choisir man soleil 2 laa choisir voilà régler intensité bi lueur non lueur bi laa régler attendez soleil 1 voilà, ça va faire. Aí, posicionamento. GPT. Instantanément, 35 objectifs. Mali xanaa reeragoo kenn déggul daa de. Président. waaw des fois da ngay wax su Ah. des fois li nga wax mooy su quoi. Ah. des fois li nga wax mooy su quoi des fois. Attends maa ngi wax de. ay wax loolu ak loolu kay. instant yow yaa ngi yomb quoi instant yow yaa ngi yomb. dafa suufe quoi. non mais ma ngi baax ni yàlla waxee comme nii quoi. ah ok. waaw. waaw d'accord si xaar ma créé bi nag am voilà. voilà mooy nii. voilà léegi luminosité bi laa nekkoon xaaral. nag fi mu nekk nii mooy loolu de lépp njaay la voilà yokk intensité bi voilà ça peut faire mën naa def rendu su fekkee yéen a ngi dégg après waaw ñu ngi dégg waaw. voilà léegi lampe bi moom laa jël lumière bi ma créé woon ma def ko suuf ma def ko transformé ko en soleil moom laa transformé soleil par exemple comme su ma jëlee benn image boo noo ko transformé en soleil. kon ni ma ko transformé en soleil voilà léegi dama créé benn outil lumière léegi ba ma créé outil lampe léegi lampe bi laa choisir lumière lampe bi nii bi ngay njëkk a jot lumière voilà léegi ma dem si paramètres des attributs par exemple choisir naa lumière am na des attributs de voilà léegi comme fu mu lay indi ombre et lumière remplacer les tranches léegi objectif laa dem ma choisir soleil fii daf ma may plusieurs possibilités 100 lay nekk bu dee par défaut 100 lay nekk maanaam comme nii instant yi créé naa lumière mais amul ba tey soleil par défaut 100 lay nekk léegi man maay ñëw fii nii ma choisir par exemple bleu soleil 1 soleil 2 étoile wala fii nii ma choisir par exemple tey mën naa choisir bleu soleil bu bleu la muy indil mën na adéquat ak sama scène parce que ciel bu bleu laa am léegi ma régler lueur bi intensité bi ak rapport avec largeur bi et
tout li nga xamante ni paramètre attribut minimum pour mu régler léegi mun naa activer sama rendu voilà pour mun a am soleil instant yi dama yokk intensité bi moo tax mu mel ni mais mën naa ko afficher aussi derrière ak surtout positionnement bi ma ko teg parce que boo xoolee fii nii ba ma koy kii dama ko tegoon devant pour maanaam ombre bi mën a dégager wu de derrière moo tax mu nekkee nii léegi mën naa ko teg tout juste derrière pour nga am benn vue boo xamante ni c'est beaucoup plus agréable à voir. Voilà si nga vue bi ça dépend si nga activer ombre bi ak luminosité pour nga mën a am benn vue boo xamante ni c'est beaucoup plus agréable parce que moom mooy déterminer sa lumière yi ban fuite lay dégager pour dem si beneen point. Bon en général si après moo texte bi muy utiliser defuma ci genre modélisation dama dem juste outil mot graphe dem mot texte parce que bokkut ak par exemple comme texte bi ngay am fii nii parce que fii nii da lay defal juste texte boo xamante ni en 2D lay doon du nekk texte boo xamante ni en 3 dimensions lay doon outil mot graphe laay dem mën a sélectionner mot texte pour mën a bind benn texte boo xamante ne dafay nekk texte boo xamante ni en 3D lay nekk. modéliser texte et tout moo gis dafay. pour texte bi quoi pour gars yi gën ko comprendre da ngay est-ce que doo créer nouveau document pour texte bi kese nga defal ko ak li mu ànd ak yooyu yëpp. voilà mu ngi ne waaw. waaw defal loolu moo gën a. voilà comme gars yi gën a comprendre. waaw léegi texte damay dem mot graphe ma dem mot texte voilà léegi texte mi nekk nii léegi damay effacer lii juste. ma introduire sama texte boobu par exemple je Marwan léegi damay cliquer ci point bi nii nekk fii nii pour après les paramètres des attributs moo ngay régler ses profondeurs texte pour mën a redimensionner ko régler hauteur bi espacement bi fekkee bëggoo bind texte boo xamante ni c'est trop espacé wala fekkee da nga soxla texte boo xamante ni ça demande de l'espace mën nga yokk espacement bi am voilà espacement bi mën nga ko tamit defee manuellement parce que mais c'est pas kii mën nga def manuellement mën nga dem ci nga rendre ko modifiable après mën nga utiliser outil bi nii pour mën a def say réglages mais à chaque fois man je préfère di ko defee ci paramètre bi nii parce que c'est beaucoup plus pro quoi. Je pense que pour ça c'est pas assez compliqué. léegi waaw léegi je crois que yooyu laa utiliser woon si pour modéliser scène bi nii waaw expliqué naa lépp li nga xamante ni si wàllu modélisation bi pour créer lii la. Andiaye. je pense que expliqué naa lépp li ma utiliser si modélisation bi pour mën a créer lii nii. mooy boss bi ni nga bindee quoi mooy effet écriture bi côté bi mu daal di nekk couleur bi côté bële dafa nekk couleur orange je pense. Comme couleur bi. waaw. man dama télécharger sama machine dama si installé ay kii dama si installé ay texture yoo xamante ni c'est préfabriqué yoo xam ne dama ko télécharger woon dafa installé nekkul couleur yoo xamante ne dama ko def combinage léegi couleur yi moo nekk il me suffit juste ma créer texte bi comme ni ma créé la fois dernière après ma jël juste benn outil pour mën a changer couleur. D'accord. pour mën a changer couleur. et site bi pour télécharger texture yi noonu est-ce que mën nga am. waaw mën naa ko wax man maa ngi téléchargé woon dama utiliser site yu bëri na bi maa ngi ko kii maa ngi téléchargé woon si benn site bu ñu bind je pense que Mat Blender laa téléchargé woon Mat Blender moom laa téléchargé woon après non envoyé lien bi mën nga def vidéo quoi
d'accord loolu laa bëgg a wax sax bu fekkee lien bi disponible na nga partagé ko comme ça gars yi mën ko utiliser. waaw léegi voilà dinaa ko partager après parce que am na tas yu kii yu beaucoup kii différentes kii léegi. yow ban kii ngay utiliser nii ban CKD ngay utiliser nii R19 wala R25. 19 R19 laa yore. d'accord maa ngi R25 si beneen machine mais comme ni ma déplacé woon machine bi moo gën a adéquat pour déplacement moo tax R19 moo si nekk. d'accord donc compatible pour yeneen kii yi tamit. waay animation. d'accord léegi bu gars yi amul question. waaw dañuy jàll ci animation bi. waaw animation ça va. Zakaria tëj sa micro bi fay ko. fay naa ko donc bu fekkee ne bu fekkee ne fu baax na quoi amu ngeen question kenn amul question mën nañu jàll si animation bi bu fekkee am nañu question ñu wax ko avant ñuy jàll si animation yi quoi. bon apparemment yi fa mel na gars yi posé wuñ question de kon mën nañu jàll ci animation bi. waaw. d'accord donc. léegi mën nañu jàll ci animation bi. waaye donc avant ngay animer juste da ngay expliquer comment on fait l'animation et tout ça avant ngay def benn animation quoi. waaw léegi comme ni ma ko expliqué woon au début vidéo bi maanaam partie bi nii man nekk nii muy timeline mooy base Cinema 4D pour def animation man ci laay utiliser pour maanaam def comme animation bi gis mi def lecture bi nii léegi tout d'abord li ma njëkk a préparé man su may def animation comme projet bi nekk woon pour sauvegarder comme ma def rendu moo tax defuma maanaam ñëw ma fii nii enregistré pré réglage pré rendu mais bu fekkee da ngay def kii comme rendu da nga ko bëgg insérer comme rendu avant ngay commencer sa modélisation booy def animation déjà nga dem paramètre rendu voilà paramètre rendu les rendu de base nga régler rendu de base par exemple fii tey sorti comme fii ni ma ko def nii HDTV une vidéo mu ñëw mën naa jël choisir bi nii HDTV 1997 ou bien bii nii man bii laay choisir HDTV 1080 29.8 images par seconde léegi naa choisir loolu léegi mu enregistré standard image man bii nii je préfère laisser comme ça comme ni ma ko defoon image standard image multiplex boobu duma ko laal anti analyzing bii nii au mieux laa ko def déjà réglé woon naa ko pour kii pour mën a def rendu bi bu jóg ko ante fii nii boo duggee fii nii bu dee paramètre par défaut la 100 lay nekk léegi da nga koy def au mieux mën nga def 1x1 fii nii bis des mën nga def 2x2 ça dépend si machine si capacité bi mu mën a mais sama machine comme su may def yenn rendu yi nii surtout bu nekkee rendu full HDR dafa yéex moo tax 1x1 laa koy def ak 2x2 fii nii filtre en général boo duggee bu dee par défaut la image fixe lay nekk man léegi da nga koy def animation voilà animation option boobu j'ai pas habitude di ko laal bi aussi time render décision voilà léegi effet lii nii ça permet maanaam pour nga gën a accentuer ce rendu par exemple pour genre de ombre yeeg loolu noonu et tout c'est ça bi ma réglé woon déjà paramètre rendu. J'ai une question. waaw mooy partie enregistré bi pourquoi defoo ko MP4 nga def ko TIFF mooy format bi. waaw non bii nii voilà t'as parfaitement raison
la ko daan def sax de MP4 laa ko daan def mais ndax bii daa ma ko utiliser comme bii waa donc c'était léegi canal 8 bits en profondeur 8 bits enregistré standard voilà comme bii tamit fii tamit bu fekkee défaut la tamit du lii nii image courante lay nekk bu dee par défaut la image courante lay nekk mais sélectionné tous les images comme ça day jël image moom la en plan image clé mooy par exemple tey image yi may utiliser pour def animation bi parce que instant yi nombre de secondes yi nga gis fii nii 418 mooy nombre d'image yi nga xamante ne moo constitué vidéo bi 418 images ça veut dire que seconde bu nekk tey benn image clé la léegi pour ma def sama animation lii laa soxla woon pour def 418 pour mën a effectuer animation bii nii léegi damay créer benn objet boo xamante ni peut-être benn serre lay doon wala benn kii ma def benn animation en utilisant image clé yi nii CTRL N voilà léegi par exemple mën naa choisir benn serre vraiment attribuer ko couleur voilà léegi de base nii lay nekkee 0,90 francs léegi 90 francs 3 secondes la juste c'est trop petit pour une animation léegi man je préfère léegi ma def ko genre 300 francs naa ko 300 léegi de 0 fii nii mooy point de base fii ngeen gis nii tiret vert fi nekk léegi mën naa poser benn clé déjà mooy par exemple 0 bii nii sama bul fii la koy fekk léegi ba 100 tey say su ma neexoon fii la koy fekk mais ba 100 je préfère peut-être ma def benn déplacement ma ni léegi durant 0 ba 100 secondes dafay def benn déplacement boo xamante ni lii lay fii lay dem exemple léegi mën naa poser beneen clé léegi ba 101 secondes bii nii ba 200 peut-être su ma neexee 200 wala bien 225 léegi xam naa ni mën na reculer derrière à chaque déplacement rek damay poser benn clé après ma ni ba 200 ba 300 dama bëgg mu dellu si au point de départ mun naa ko indiwaat fii point de départ ma posé waat clé léegi ma retour ma départ de 100 day dem si beneen axe bi ba 220 day dem si beneen axe bi ba 200 ba 300 day dellu soit si point de départ comme nii laa animé maanaam seen bi nga xamante ne la def comme je peux le faire voilà. Comme pour cette animation de 0 à 100 rien n'a bougé et de 200 à 260 c'est la beneen parfum bi wàcc et j'ai arrêté comme ça l'animation léegi animation bi ak suivi de mouvement bi nii defuma ko juste parce que ak déplacement boobu noonu mais dama utiliser caméra comme ça genre léegi ma utiliser benn sphère ba ma appliquer ci couleur comme la prochaine fois voilà léegi
je vais faire ça cette sphère léegi voilà léegi damay dem ma jël caméra mën naa jël caméra léegi point bii nii daf may permettre man ma nekk ci biir caméra comme si man maa téye caméra bi li caméra bi gis instant yi moom la ak vidéo bi di jël kon c'est-à-dire que lii nii nekkul ci biir point bi nii instant yi caméra bi jël ko léegi bàyyi ma conserver 90 francs yi nii ça me coûte 3 secondes léegi ba 35 francs mën na rester sur place voilà léegi 35 francs ba 70 francs mën naa quitter sphère bi nii mu posaat beneen clé léegi distance boobu ba 90 francs voilà mën naa jël ñaar yëpp si sama biir plan après je pose la clé finale léegi mën naa dellu comme genre tey say gis nga su ma jëlee comme rendu bii nii instant yi caméra bi jëlul kii bi jëlul beneen sphère bi parce que lii rek la jël benn sphère bi la jël même su fekkee yóbbu naa ba mu jël cadrage bi lépp autour benn sphère bi kese la jël parce que beneen bi nekkul ci biir caméra bi léegi on y va dem là mu déplacé wu jël beneen sphère bi c'est beaucoup trop rapide parce que 3 secondes ce n'est rien du tout là jël na beneen sphère bi pour la même chose su ma demee viewport gis na beneen sphère bi rek lay jël du jël beneen sphère bi c'est-à-dire que caméra bi nekkatul jëlatul premier objet bi comme cible mais beneen objet bi la jël comme cible de ce fait que voilà là instant yi beneen bi la jël dellu soit na jël ñaari 90 francs laa jël comme réglage am na moom la animé waaw au lieu que ngay poser des images clés aussi mën nga utiliser image clé automatique yi quoi mooy deuxième kii bi je pense pour defar waaw animation yi d'accord mais je prends compte mais bu daa mel ne modification boo jël da koy conserver quoi boo ko activé da ngay conserver d'accord précis je prends note inchallah voilà moom laa utiliser fii nii de ce fait que distance première ba léegi caméra bi quitté na seen bële pour mën a jël fii nii jël animation bi nii voilà lii laa defaroon dama nekk si jàng rek nag di jéem di kër si comme le fond majeure partie yi nga xamante ne ci lañ nekk waaw ma ne woon naa ko partage ak yéen ñu waxtaan ci lépp li nga xamante ne moom defar naa ko mu jub si waaw nga xam ni gars yi jàpp si ginnaaw rek jàpp si ko mbaar yooyu tout li nga xamante ne nag du dëng la moom ngeen xam ne sama ñàkk mën a jëlee rek waaw xam ci lañ toll aussi dañuy jàng rek waaw après waaw maanaam ñu lay remercier encore une fois macha allah def nga lépp waaw dawee nga lu nekk nag boo nga rëcce lu nekk ma karkaral la fépp mais ñu lay remercier encore une fois parce que sacrifice yi nga def pour jox ñu cours bi rek déjà dafa métti parce que déjà da ngeen en voyage mu jar la nga yóbbaale sa ay machine xam nga alors que ne mën nga ko bàyyi fii nii mën nga ko yóbbu si fi ngay liggéeyee dara yàqu si wala genre xam nga mais pour paraase ñu sa xam-xam la jaral na la nga yóbbaale sa machine de risque yooyu noonu ak nawet bi ñu nekk nii tout ça problème connexion lépp xam nga bàyyi lépp en fait pour dimbali ñu rek jàppale sa ay mag jàppale sa ay rak en fait waaw ñeen wax aussi ngeen gën a góorgóorlu rek gën a jàpp si quoi gën a taxaw gën a defar yu nice waaw incha allah xam naa ay pro ngeen quoi donc ñu bàyyi Ass Kébé moo am lu muy wax après nga lancer sa ay dernier mot bu fekkee am na la bëgg wax et on se donne rendez-vous encore une fois
mardi prochain inshallah léegi na askabe doxalal. waaw Marwan ñu lay jaajëfal bu baax de vraiment parce que malgré situation yi nga nekk wala déplacement bi nga def mënoo nga joxe ngant quoi comme ni nekkoo en position pour expliquer mais bon jël nga sa temps wala boog débrouiller nga sax laay wax ba defal ñu présentation bu am solo bi nii macha allah très instructif très créatif aussi bon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax voilà. merci waay As yow dëgg yàlla sama source de motivation nga quoi. Marwan kibeeru parfum bi joxoñu ko de. lan. kibeeru parfum bi. kibeer gi. waaw. yow bàyyi toog nit ba mu sës. góor kenn ku tuub ba mu sës. nii sérieux nii la fi nekkee Marwan nii la fi nekkee di ruubee rek a fi nekkee. day toog nit ba mu sës. non yéen jafar gars yi may dara yéen. ok ñu bàyyi la nga kii ñu bàyyi la nga jaajëfal gars yi ak yooyu. waaw